leen doon waajalee di leen moytandikuloo tabbi ci yu xaraam yi nga xam ne ndaw ñi dañ koy faral di tabbi en général ndaw yi siy faral di tabbi rawatina yi nga xam ne fitnaay jigéen la moo tax sallam doon leen digal mu takk soxna suñ ko mënee mu doon wax ne yaa ma'shara shabab man istataa minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijaa yéen ndaw ñi ku ci mën a denc soxna na denc ku ko mën ci yaramam ba pare mën kaa yor bil ma'ruf waxuñ nga am alal bu ne gaañ ñi waaye daal yow sa situation li nga kaa yor nee na koo mën a takk soxna ndax loolu moo gën ci moom loolu dina sàmm gisam ba du topp jigéen ñi rek di leen xool loolu nag am na lu ñuy dund day takk soxna soo xam ne dina neex a xool loolu day tax sa xel bu nekk ci xool ñeneen ñi mais su fekkee da nga takk soxna ko soo ko xoolee sa xol bi jeex bu defee boo gisee leneen ba ngay xool nee na soo ko mënul ku mënul bii nga war a def ñun nag defuñ bii defuñ bëre soo ko mënul na ngeen taxoo woor fa alaykum bis sawm na ngeen taxoo woor ndax dina tax tàngoor bi nekk seen yaram mën a fay waaye yow takkoo soxna wóoroo fitna rek waaw takkoo soxna wóoroo da ngay tàbbi ci fitna rek soo takkul soxna moom fexeel ñu bëri looy woo rawatina bërëb yi bu fekkee ne bërëb yi ngay fréquenté daa bëri ay jigéen Sénégal jigéen ñi dañoo xaw sàggan ci wàllu col ko ci wàllu jëflante soo takkul soxna bëri looy woo waaw soo mënee def siyaamu daaw soo wanee lënd dog mardi mercredi ba jeudi bu maa ngi am soxna après amee soxna nga wàññi koor gi wala nga arrêté waaye yéen saa salaam daal daa préparé saxaaba yi ci buntu boobu